laa ko wékkoon ñaanal nga ma yëg naa ko ci sama yaram sax man yëgoon naa ni bu yàgg ne ñoo bëgg naa ko am yàgg na loolu amoon boo gisee may sama campagne ak may wax ci ànd ak kattan koo xam ne day jaaxal nit ñi ngëm rek moom moo ko ngëm rek moo ko toujours nga ñaanal ma pour li may mébét yëpp moo mën ko def moo ko defal Sénégal yëpp li nga ma digtal tamit pour ma liggéey du Sénégal yëpp incha allah noonu laa koy def président rafetal njort yow njort loolu nga am waaye boo yokk ko yow de fi nga war a fi nga jaar rek la ku jaarul fi nga jaarul ci yoon wa yow nag yàlla la dimbali ndegam jëmm ji nga xam ne ku ne jéem naa am leen teg moom te mu xam xol yi sa xol bii la gis ànd naag yow bul geesooti dara na la wóor ni li nga bëgg di nga ko am mu ngi doon jaar na loolu mu doon daal jaar na loolu naa bëggoon daal dellu nag léegi waaw waaw dem ba beneen boo ma joxee bés ma dellu si dégg naa suñ Matar wax na waaw naa ngi tàng yu tey waaw moo bëgg a jaaree ba Kébémer waaw donc waaye defar nañ ko léegi waaw loolu ñu defar nañ ko waaw yoon bi tamit neexul de yoonu jaar sa Kébémer bañul dara lu amul solo amul solo ñaam ba gën may ñu gën a xam bañul mo bëssé ci yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication